ndeysaan Gakou 2 mi ngi noonu Youssou Ndour champion yi rek laa gis tey Cheikh Ndigal doolay Baye Fall Cheikh Ndigal bi laay dëgg la maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. lu waral délégation bi. waaw lu waral délégation bi mooy suñu benn xarit bu ñuy wax Idi Kebe moom lañ tuddee drapeau mu nekk New York États-Unis New York waaw di ko wax ni ko ndaw la boo xamante ni xam nga mi ngi si làmb di jàppale làmb te képp koo xamante ni yaa ngi nekk ndaw di jàppale làmb rek war nañ la mën a feeñal ba làmb gis la nit la koo xam mi ngi may jàppale mi ngi jàppale yeneen mbër waaw te mbër bu am combat su ma ko waxee jàppale ko da koy jàppale su ma ko waxee ni ko diw am na combat mu jàppale ko kon kooku nit la koo xamante ni làmb daf ko war a bàyyi xel mu nekk ndaw koo xamante ni mi ngi liggéey États-Unis di jël moo nim di ko defaat ci ndawi làmb kon kooku noonu war nañ ko mën a ñaanal moo am xéewal am wér am wérle tund ak njabootam ak mbooloom julit waaw di ko wax ni ko drapeau bi dañ ko tuddee moom mu ne ma naa ko indil parce que man nitam laa ma boole su may rakk ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb sama kër lañ yendu ñëw ma ànd ak ñoom dem stade di wax ni Idi Kebe bis bi daf ko fonk bis bu mu bëgg la bis la boo xamante ni xam nga daf see kontaan parce que moom ku bëgg làmb la waaw di wax ni mbëri làmb yi ku ci mën a góorgóorlu na nga góorgóorlu parce que àdduna du am fu la nit ñi di bëggee doo xam kon ku si nekk fu nga nekk war nga mën a góorgóorlu jaayante def jom ba nga xamante ni ku la gis dina xam ni kii nii ko am jom la parce que loolu mooy àdduna waa di wax Idi Kebe nee na kontaan na si ko tuddee làmb ji parce que moom bi mu xamanteeg moom yàggul mu tuddee ko làmb ji ma ne ko kooku noonu la mel parce que ñoom ay ndaw lañ yoo xamante ni bu ñu xoolee xam ni kii nii dafay nekk si làmb di si daj ay coono dinañ fexe nun la wanee ba ñëpp xam la waaw. kon ñu ngi lay jaajëfal. et puis di la wax ni bëgg nañu tey. waaw bu loolu weesoo may wax ñi ma àndal accompagnement. mais tey ay champion rek nga àndal ndigal a ngi taxaw. Youssou Ndour. Youssou Ndour ndigal. Gakko de ak ko ak Madji ak suñu benn boy bu ñuy wax Lamblok waa di wax ni xam nga lii dafa jafe quoi nit mën ngaa loué 16 loué lépp waaye ay nit mënoo leen loué. samay rakk bi ma leen wooyee dañoo ñëw accompagner ma jàppale ma maa leen sant di leen gërëm di leen wax ni ku ci nekk li nga bëgg sa carrière yàlla na ko suñu borom defal parce que loolu rek moo fi nekk quoi waa di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di wax ne nag xale yi nañ ma jël bëre ak man parce que dama war a bëri. mais da nga war a am combat Maguette Seck am combat mënu ma daan ba pare booy ku ñu wax mu ne damay yàq yoonam loolu du làmb booy dañ ma war a jël ñu bëre ak man parce que man mag laa si làmb maa ngi bëgg a jeexal ci làmb. yow saison bi war nga cee bëre ñetti combat sax bañu ma ko. waaw nan la jox kooku naqariwul lu dal adversaire mais booy koo wax muy bañ voilà noonu la demee. waaw Maguette Seck ak Oninga lamb la. non Oninga parcelle. kii rek jox la affaire yi waaw. Maguette Seck mais yow bëri nga ay adversaire ci lamb de. non man bëri na adversaire. xale yi bëgg nga may leen sens tamit. booy ñemewuñ de koo ci wax mu bañ. koo jox Maguette Seck mu. barke Serigne Touba kër Aziz Ndiaye laa toog booy ku ñu woo mu ne damay yàq yoonam. te ma nekk mag nekk paa ñu ne paa laa du ñëw jël ma bëreeg man jël ma si. da ngay xeex da ngay bëri. non man mag biñ ma teg laa doonul. koo mujjee bëreel ma mooy sonal ma ñu kay rek. mag biñ ma teg moom laa doonul te loolu dama koy nangu feer ko booy bu ma ci mbëkkanteel ci géew bi di nga xam ni kii du mag suñu paree yow yaa may waxaat loolu man dama respecté suma bopp respecté sumay entraînement gëm sama bopp nekk mbër moo xamante ne man xam naa ne su booy bëree man barke Serigne Saliou Mbacke bu déwénee fu ma bëgg kër am ko parce que maa leen gën a capable li ñuy xeeñ ñoom di woowuñu ko voilà te man li may xeeñ dama see taqrib ndaanaan nga champion nga Maguette Seck damaa bëgg ñu dem seetaani Touss ndax Boucher démb muy Touss noonu ginnaaw bi fils de Lirou touché ba pare moom moo war Touss mais kontaan naa ci yow. waaw di bëggee ama
ñëw. ey gaynde góor gi ñëw na tey nga dee. tey lii. du tey nga dee. gaynde góor bi ñëw. tey lii. liiru tey nga dee. xoolal gaynde góor gi ñëw na tey nga dee. liiru tey nga dee. xoolal gaynde góor gi ñëw na tey nga dee. liiru tey nga dee. gaynde làmb ji ñëw na tey nga dee. Boucher tey nga dee. góor gi ñëw na tey nga dee. Boucher booy de ñëw na tey nga dee. ah. liiru daan tey nga dee. ñëwal li ñëw na tey nga dee. na ñëw. liiru tey lu dem. liiru tey nga dee. gaynde góor gi ñëw na tey nga dee. liiru daan tey nga dee. waay gaynde góor gi ñëw na tey nga dee. ndeysaan kat yaa ngi noonu. liiru daan tey nga dee. hey gaynde góor gi ñëw na tey nga dee. waaw. xamante ni ku ci Gay, tey nga ku ci bëgg ay fruits ñu indil la ku bëgg boisson ñu indil la ku bëgg ndox mu sedd ñu indil la Aïcha jaaykat yaa ngi noonu. gaynde góor gi ñëw na tey nga dee. tey nga dee. hey gaynde góor gi ñëw na tey nga dee.